bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. bala maa wax asalaamaaleykum damay njëkk a wax maa ngi jéggulu tey tuub toog gi ma toog ci kaw lànk naa ba sonn ngeen teg ma ci image bi li may jural rek mooy aw saaga ci ñi may seetaan gala si la mu goog mi xoolal fa mu toog bala ñoo xam ne ndigale ma ci teg kon maa ngi koy tuub bu baax a baax a baax a baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi yëkkati ay kàddu yu nuyoo yu bàyyi ko ci Serigne Cheikh Anta Mbacké mi xalifab Serigne Modou Rokhaya di jëwriñu Serigne Abo Mohamed nee na ginnaaw bu mu yëkkatee ay kàddu balay wax kàddu yu boppam day njëkk a yëkkati kàddu yu Serigne Abo di sant bu baax cay doglu ngànt ndax bi fi Serigne Abdul Xaadir di imam di Serigne Cheikh Abdou teewee nee na moo ko wax na ko fépp fu ma war a dem te déwuma fa boo fa teewee doy na ma sëkk nga nekk fa jëmmi Serigne ba di fa sunu jëmm rawatina nag bi ñu fi fekkee Serigne As mu Serigne Amidoune mi nga xam ne liggéey bii moo rakkam di Serigne Mbacké lépp ñoo ci taxawu sëñ Balla ba mel nii wut kër gu am solo joxe ko ngir yàlla ñu defa jàngal gone yi kon nee na mi ngi nuyoo ci turu Serigne Abo Mohamed di leen jottali cantuk Serigne Abo di ak mbégteem di wax ne Serigne Abo dafa wax ne moom bokk na ci li mu sant yàlla jataay bii ko yàlla teg te mu wuutu fi ay magam sun borom tàggatal ko ak njaboot goo xam ne waxut ak bëggam waaye ñoom ñëpp ñu ngi maase di tunglu ci lépp loo xam ne bëgg na ko ñu defal ko ko bokk na ci li ko gën a ñor gën koo yitteel mooy bis bii ñu dëgmal muy màggalu Daaru Salaam nga xam ne day mel ne bu amutoon ab baas duutu taxaw ci Afrique sàkkantuma ak Sénégal alxuraan it ndam lu mel ne lii mu am bu bis bii di ñëw amutoon alxuraan du mën a am ndam lu toll noonu te mooy Serigne Touba mi nga xam ne bi jamono xatee bàyyee na ab bakkanam yàlla fas yéenee taxawu lislaam yàlla téyel ko bakkanam téyel ko bakkanub lislaam ba tey jii lislaam am jàmm ba ñuy def daaree alxuraan ay gone di ci tari alxuraan ju bari loolu Serigne Cheikh nee na Serigne Abo nee na mi ngi ciy sant sëñ Mame Balla Gueye bu baax tey sant kilifaam yi nga xam ne ñoo ko ci taxawu di Serigne As ak sëñ Mbacké di sant mbooleem dongo yi fi nekk Serigne Cheikh nag nee na ci kàddu boppam mooy mi ngi seereel ñépp ak cantam ci sëñ Mame Balla akob taxawaayam ndax nee na ay waajuram démb yàlla da leen a boole woon ak moom sëñ Mame Balla it bi mu ñëwee ci dëkk bi mu xam loolu jàpp ko te di ko sàmm suñ borom def ko muy ndaw lu jub ab liggéeyam bépp mu jëme ko ci alxuraan te bokk na ci waxi Serigne Touba Xaadimu Rasuul mu wax ne ñi jàng alxuraan ba mokkal ko wëlbati ko di ko jàngale ñooñu bu yàllay wax sama ñooñ ci àdduna ñooña bokk nañ ci te Mame Balla bokk na ci ñooña ñi nga xam ne dañoo jàng alxuraan ba noppi wëlbati ko waat di ko jàngale nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññe na ci digg ci ay ngëneel suñ borom subhanahu wa taala àdduna ci digg ci ay ngëneel Serigne Touba soññe na ci digg ci ay ngëneel kon nag ngëneel yooyu ci yàlla digge yonent bi diggee ko ci Serigne Touba diggee ko ci yëpp yàlla na dal ci sëñ Mame Balla ak mbooleem kuy jàngale alxuraan nee na mi ngi sant ñi nga xam ne ñoo fab seeni doom joxe ko ci daara ji ngir yàlla muy ay gone yoo xam ne ay gone yu jigéen yu toll ci fukki at gone yu jigéen yu toll ci juróom-ñeenti at mokkale fi alxuraan ba tey jii mën ngaa génne gone yu fi mokkale alxuraan ba tey jii ñu ngi ci seen néegub sëy di sëy te nekk ay gone yu mokkal alxuraan te xam seen diine te loolu liggéeyub sëñ Mame Balla la kon sëñ Cheikh nee na mi ngi sant wayjur yi bu baax
di cant nag soxna maam Anta Dia ci taxawaayam bi mu am ci lislaam am ko ci daara ba tey jii bis bu toll nii ñu mën koo fab dara jaale ko ngir ab liggéeyam ci daara alquran kon nee na mi ngi koy sant soxna maam Anta Dia bu baax ci liggéey bi muy liggéey ci daara alquran tudd ndey daara ba tey jii ñu mën a fab bis bu toll nii dara jaale ko sëriñ bi nee na mi ngi ñaan yàlla yal na ko yàlla fay te fay ko ci alquran fay ko ci lislaam sëriñ Cheikh Abdou di ñu fàttaliwaat ci kàddu sëriñ bi ba tey ne ñi ngi sant njabootu sëriñ Jiili mi nga xam ne waxtu wii daaw moo fi toog di Cheikh Mouhamadul Mamoun Mbacké doonoon boroom xol bu set doonoon koo xamante ni bii ku woyafal boppam la doonoon it jàmbaar tey jii sëñ Mame Balla di ko fàttaliku bis bii mu darajaale ko ak njabootam kon noo ngi ñaan lu ñu fi jàng ci alquran yal na ko yàlla def ca ruuxu sëriñ Jiili ga suñ borom dëkkale ko ak sëriñ Modou Mamoun njaboot gi mu fi bàyyi yàlla yàggal leen ci jamono te dolli seeni xéewal ba lépp luy seen yéene ñu mën koo matale ba tey noonu lañu sëriñ Cheikh di yëkkatee ay kaddu mu jaare ci làmmiñu sëriñ Cheikh Abdou di sant njabootuk sëriñ Mor Fati gi ndax ñoom it bis bi bokk na ci li ñuy fàttalikoo sëriñ Mor Gaawaan te ku ne xam ne moom it moo fi toogoon waxtu wi daaw di maam Cheikh Anta wuutu ko doon as gor di ab jullit di ko jàppuk njàmburam kenn mësu koo dégg ci dara kon nee na bu ñu demee ba di ko fàttaliku ci bis bi nee na mi ngi yóbbante ak cant ci sëriñ Ahmadou di ko ñaanal yàlla wóotaat gi nga xam ne moom la wuutu way juram wa yàlla na ko yàlla yàggal ci jataay ba te dimbale mbooleem ay rakkam yépp sëriñ bi nag di wax ne soññe bi ñaari kàddu rek lay doon ginnaaw bu ma yëkkatee kàddu yi sëriñ ba noppi mu jëm ci daara ji lu ci ëpp daaray góor la waaye lu ci ëpp ay jigéen la te jigéen ñi seen royukaay dañuy wax ne mooy soxna jaaratullahi Mariama Bissou waaye man damay wax ne fii sunu royukaay soxna jaara am na ko ko doon roy waaye fii seen royukaay mooy soxna Anta Ndiaye Mbacké ndax kat yaakaar naa ne bu ñu xoolee njabootu soxna Anta Ndiaye danañ xam ne mat na sëkk royukaay ndax yàlla dogal na moom li Serigne Moussa Ka wax na ko yow gàlliwuloo ci maaram waaye kenn nag tëbliwut na soxna Anta Ndiaye gàlliwut ci maaram ndax li gën a doy waar mooy moo njëkk ci kër sëñ Mbacké Mor Anta Sali te baas bii ñi ko wër sant Mbacké mu leen ciy invité ñi ko war sant Bousso boo doon wër lislaam ji baa ngay wër yoonu murit kër goo ci dugg da nga fa fekk ña gën a tekki ci kër ga da nga leen lëkkale ak soxna Anta Ndiaye dana doon ci ñoom dara ndax Ibrahima Awañang moo ko waral ba loolu waraloon na Serigne Touba daana def kër gum pa nga taxawal wala seex bu mu seexal ci ak njabootu boppam wala ay bokkam dana la boo bëggee sa kër taxaw te barkeel fexeel ba laal dara ci Ibrahima Awañang kon yaakaar naa ne loolu ab liggéey bu rëy la Mame Anta Ndiaye nag da cee taxawaay bu ràññiku boo xam ne doy na sëkk ab royukaay ci jigéen ñi taxawaay bu weesuwut li Serigne Cheikh Saliou di ab sëtam bokk ci li mu waxoon nee na soxna Anta Ndiaye xolam bu yaatu moo ko may lii mu am xol bu yaatu ana lan mooy ab xolam bu yaatu mooy jëkk ci kër ba fa dara nekk gut nga nekk fa fàkk kër ga ba mu yaatu kër ga xat nga mën a sempi sëb néeg sampaat ko feneen yaatal kër ga ba ku nekk la cay sa muur nga mën koo jariñoo loolu nee na borom xol bu yaatu rek moo ko man te soxna Anta Ndiaye def na ko kon loolu jigéen ñi war nañ cee jànge ci moom wane ne tuyaaba bu nekkee ci kër te bari njaboot ga war nañ caa mën a jariñu te xatalante du ci am ndax soxna Anta Ndiaye bu xataloon li ne ci ay ngëneel ci wanagum sëñ Mbacké Mor Anta Sali wóor na ko ne loolu lépp xajut ci ay boolam mu ne na ku am bool bu set naa la woo nga ñëw tibb ci mbana gi ndax xaj nga ci loolu moo ko may tey jii lii mu am kon nag royukaay bu fekkee ne bëgg ngeen ko soxna Anta Ndiaye doy na sëkk ab royukaay te yaakaar naa ne lii mu am ci sëñ Mbacké Mor Anta Sali mu di Serigne Afia ak maam Cheikh Anta ak sëñ Mbacké Anta ak soxna Faati Anta ak soxna Anta Sali ak ñañu bokkal kenn ku ci nekk boo demee ca fa mu nekk da nga xam ne ka fa nekk yeesul kenn ci lislaam waaye yeesul kenn ci yoonu murit bu dee ngërëm liggéeyal yàlla ci lislaam kum ci man di doon liggéeyal nga yàlla ba ñeewoo génn góor yàlla ci sa kanam bu dee ci biir tarixatul muridiya topp nga Serigne Touba ba ñeewoo kenn ci ak taalibe lislaam jariñ leen sëñ Touba jariñ leen looloo moo tax sëñ Moussa Ka ca wayam wa mu naan ma soxna Anta Ndiaye wàcc nga am ngab yaaram am ilimaan gàlliwuloo ci maaram kon yaakaar naa ne loolu jigéen ju farlu te nangoo liggéey
moo ko mën a liggéey ci waragu toll ne waragu sëñ Mbacké Mor Anta Sali ba jur fa ku mel ne sëñ Afe mii jur fa ku mel ne maam Cheikh Anta waaye am fa ku mel ne soxna Anta Ndiaye kon jigéen ñi am nañu royukaay bu baax a baax rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ ko tuddee muy soxna Anta Ndiaye kon ñi ngi sant bu baax a baax ci taxawaay boobu di sant nag mbooleem tuut tànk yi di ñaan képp ku fi jànge alxuraan ba mokkale ko fi wala nga jànge fi wenn araf rek soo génnee yàlla na la suñ borom boole ci ponk yi taxawal lislaam nga xam ne bu ëllëgee lislaam dana leen demoo waaye yàlla na la boole ci nag borom kattan yi nga xam ne ñooy taxawal yoonu murit di ko jàllale fépp foo xam ne war na fa àgg ndax loolu war naa yomb. xam naa bokk yu bari ñi ngi may laaj naan ma sëriñ Abo Mouhamed dañ koy dégg loolu nag mën na koo jural loo xam ne laaj na ak leeral sëriñ Mouhamadul Mamoun way juram ba muy dem gànnaar Mouhamadou Cheikh lañ ko daan wooyee booba waxaguñ Mouhamadul Mamoun mu Cheikh lañ ko daan wooyee ndax booba sëriñ Modou Massamba Diop ma nga fa sëriñ Modou Awa Balla ma nga fa ak ay Modou yeneen ñu leen di kenn ku ne ñu am kuñ lay dàkkantale sëriñ Modou ñu koy dàkkantale ci sëriñ Massamba Diop way juram sëriñ Modou Awa Balla ñu dàkkantale ko foofa sëriñ Modou Mamoun ñu dàkkale ko ci maam Cheikh Anta waaye lu mu jëflante ak sëriñ Touba jëflante joo xam ne mooy sëriñ Ahmad Tasrif Sougou moom sëñ Jéeri Waadaan nee na mook Baye sëriñ Sarr suñ borom da leen a boole woon ak sëñ Modou Mamoun ñu de ay wëllëre Baye sëriñ Sarr ak sëñ Modou Mamoun sëñ Touba daana leen nurale ba àgg ci bu leen di bësloo day wax ne ñoom de dañoo nuroo ba nuroo aw basin dañoo nuroo ba nuroo aw basin nee na nag ab xayma boo xam ne sëñ Touba da ko tegoon ci loxoy sëñ Modou Mamoun xayma boobu nee na ay saako lañ fa def waaye nee na ndakate saako ya sànqal moo cee ne wala baraay wala seeni kooba mooy li mag ñi daan defar di ko andi gànnaar di ko jox sëñ Touba te sëñ Touba saako yooyu naari gànnaar yi rek la ko daan jox ndaw lu ñëw joxe junj bi sëñ Touba joxe ci sëñ Modou Mamoun mu ubbil la xayma bi nga dem jël waaye sëñ Modou Mamoun du dugg boo jëlee ba noppi sëñ Modou Mamoun tëjaat xayma ba toogaat ci buntu ba ca saako bu mujj ba ndaw li ñëw ne ko sëriñ bee ma yónni mu dem jël ko ba mu génnee sëriñ bi ñëwal boppam woolu ko mu ñëw mu ne ko Mouhamadou mu ne ko Mbacké mu ne ko ndax dara des na fa mu ne ko dara dafaa nekkoon mu ne ko kon sa bët tegewu ci mu ne ko xaw ma lu fa ne xaw ma lu fa jóg ba nga ma ne téyel ma bunt bi ndaw lu ma fi yabal danaa ko wax nangam ndaw lu ñëw danaa ubbi bunt ba mu dugg waaye du ma dugg sëriñ Touba ne xool maandu te googee tax mu jël aw këyit daal di cay bind Mouhamadul Mamoun nañ koy woowee Mouhamadul Mamoun kon loolee andi woon tur woowu sëriñ Abo nee na sëriñ Modou Mamoun moo ko tudde sëriñ Mbacké Bousso sëriñ Mbacké Bousso nag turandoo yi am na ñu ñuy wax sëriñ Mbacké am ñu ñuy wax sëriñ Abo waaye xanaa sañ naa jël nag sëriñ Mbacké jañ ko tudde ngir xàjjale ko ak sëriñ Mbacké yi ci des ne moom Abo la di sëñ Mbacké moom sëriñ Mouhamadul Mamoun moo tax muy tudd Abo Mouhamadul Mamoun nee na loolu ci andim Abo Mouhamed suñ ne Abo Baraka faaw laajte amaat ndax da nga ne sëñ Aboom sëñ Fallou kuñ ko tuddee ñu ne sëñ Mbacké Bousso ci Abo Baraka la te Abo Baraka boobu kat mooy bàyyib soxna gàdd mii Abo Baraka booba ñiñ tudd ñi nga xam ne dañ leen a tudde sëñ Mbacké Bousso ginnaaw juddug soxna gàdd la ñuy tuddee Abo Baraka sëñ Abo nag ne wax na kon ak dàkkantelam na ko delloo siwaat ci baayam loo tax ñuy indi Abo Mouhamadul Mamoun loolu ak leeral la kon njabootug sëñ Jili ak njabootug sëñ Mor Fati nee nañ ñi ngi sant seen wayjur woowu di sëriñ Abo Mouhamed di ko ñaanal yàlla mu yàggal ko fi loolu doole ak wéram di sant bu baax nag sëñ Mame Balla Gueye nee na ci xalaat bii nga am ànd ko ak waa daara ji ci fàttaliku sëriñ Jili fàttaliku sëriñ Mor Fati ci ndigal liñ la daan jox ngay taxawe lii tey jii ñu nekk ci seen wetu baay seen rakk di leen jox ndigal li nga di ko defaat ba sam xel dem ci ñoom nga leen di fàttaliku nee na loolu day dundalaat nit ki la ndax ku nekk barzaq nga di ko fàttaliku waat ci àdduna yow yaa ngi bokk ci ñi nga xam ne yaa ngi koy dundalaat loolu nag njabootu sëriñ Jili nee na teg nañ seen bët ci loolu di la ñaanal yàlla lii nga def yàlla la ci suñu borom jox ndam lu rëy ba bu ëllëgee bu maam Cheikh Anta teewee sëriñ Touba teew sëñ Modou Mamoun teew ñu wax ne ana ñun ñu doon liggéeyal Daaru Salaam ci alxuraan booba yàlla nga bokk ci ñi nga xam ne sëñ Gaawam dala fay damoo yaa ngi mbooleem ko mas a jaar ci daara ji mu ne jàngal nañ leen ñoom ñaar juróom-benn fukki kaamil ak juróom-benn kon loolu yaakaar naa ne bu benn bi nangoo doy nañ ñëpp sàkkantumaak bu juróom-benn fukki yëpp dangoo nag
tey am turu yàlla wu mag woo xamante ne bii loolu la cay signifié yaakaar naa ne kon kàddu yooyu rek dama sëñ Cheikh Abdou waxoon waaw Serigne Sam commission culturelle bu Serigne Guédé ndax xam ngeen ne màggal gi ren bi Serigne Abo Mohamed joxee ndigal Serigne Cheikh Anta ne ko màggal gi diirub ñu koy def yaa ko mas di taxawu te way jur yi fi jaar yépp di samay kilifa yaa nekkoon seen jëwriñ di leen taxawu kon man sama yoon nekku ci lépp a ngi noonu àndal ak say rakk te taxawul ma ko Serigne Cheikh Anta it dajalee buntu kër yi Serigne Modou Mamoun yi waxtaan ak ñoom ba noppi nag ne leen am naa rakk joo xam ne mooy dox sama diggante gi yéen muy Serigne Cheikh Abdou mii na ngeen àndandoo fexe ba màggal gi buntu kër sëñ Modou Mamoun bu ne wala buntu kër taalibe bu ne na am wala buntu kër sëñ Gaawaan bu ne na am yëg-yëg ne bokk na ci màggal gi ndax doon nañ ci dara waaye nañ leen ci doonale bi ñu dajee nag mu ne leen nañ def ab comité d'organisation comité boobu bi ñu ko nasee ba noppi yëtaat ko Serigne Cheikh ba mu validé ko moom la Serigne Cheikh Abdou ñëw teg ko ci taabal ji ne na ci ñëpp bokk te ngeen tànn ñoom nag ñoo maase tànn Serigne Sam moom Serigne Guédé mu jiite commission culturelle bi moo tax mu jóg ànd ak ñi mu war a àndal ñëpp ñëw teew fii ci gis ngeen thème yi nga xam ne tànn nañ ko ci màggal gi ren ak waxtaan yu am solo yin ciy def kon ñoom itam ñu ngi leen di sant ci turu Serigne bi di leen ñaanal yàlla yàlla nañu am ndam ci bis bi ci barkeb Cheikhul Khadim wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi xam naa balaa kàddu gi tàmbali ñu jàllale ñaari baat rek dalale ko sun gan ñi rawatina sunu ndey daara yi teew ci bis bi ca mu nekk lu rafet lool macha allah rawatina soxna si ñu ko dara jaale xam naa dama leen waxoon ni ku maam Anta doon sablantinoor boo yeboo nelaw ndeseg diw du tag maam Anta maam jaara rek la roy di ndey daara doon jàmbaar ci biir daara doon jigéen ju man góor te lii sëñ daara yee wax ko maa ko way gisal daaw ba lii tiit mbas mi maam Anta jóg taxaw jëlib lim bu rëy jox daara maam Anta doo ko nay ne woo fii di rëy rëy loo ko xeebaate ngir alal danga wàcc suufe yow waaru rëy nga bay li ndey daara yi teew tey ci suñ bis bi neex na lool ci suñ xol yi alxuraan ji tam bég na lii ko rëy xam naa loolu ab xetaale woon rek bu ñuy tënk nañ ci jéglu baax di dalal mboolem gan ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci ay barab yu fasantikoo ñëw teew ci bis bi ngir jëmmi alquran rek kon ni ko gone yi waxe léegi ci biir way yi macha allah ñu leen ci sant bu baax a baax ci turu mboolem waa daara ji yépp rawatina ci turu ñi nekk ci biir daara ji ak ñi nga xam ni jaar nañ ci daara ji ba génn kon ñoom ñépp ñoo ngi maase di béral kàddu cant ak ngërëm jëmale ko ci mboolem ku teew ci bis bi ak foo man di bàyyi ko commencé ko ci kilifa yi ba jaar ci sëriñu daara yi ak mboolem wayjur yëpp ak mboolem ñëpp rek góor jigéen mag ndaw comme ni ñu ko baaxoo waxe di leen sant bu baax a baax di leen gërëm di ñaan suñu borom defal leen mboolem tànk yi nga xam ne jéggi ngeen ko ñëw ak yi ngeen di jéggiwaat di dellu yëpp sunu borom def ko kat tànk yiw def ko ay xéewal te sotti ko ci mbooleem jullit ñëpp ak fu ñu mën di nekk kon noo ngi sant bu baax a baax di gërëm comme niñ ko baaxoo jàllale rek kaddu goo xam ni mooy kaddu daara ji di kaddu daayira bi ngir bu ngeen gisee bis bi ak ni mu mel macha allah ngeen xam ni dara defu ko lu dul ndimbalu suñ borom waaye mboole mbokk yi nga xam ni bokk nañ nekk ci daara ji ñenn ñi nekk ci daara ji ba suñ borom def ñu bàyyi ko fi dem ci yeneen barab di continuer seenum njàng wala ñuy continuer di liggéey nekk ci ay yeneen yitte ak ñi nga xam ni ñoo nekk ci biir daara ji ba tey ñu def benn kuréel boo xam ni dañ koo taxawal ngir at mu jot ñu xool mboolem gone yi nga xam ni ñoo jot a mokkal alquran ci at mi ñu defal leen benn bis muy sunu jàmbaar yi toog macha allah di leen ñaanal suñu borom mu jig leen te barkeel defal leen benn bis boo xam ni bisu teraanga lay doon ngir terale leen ko ci téereb sunu borom bi ñu wattu ndax ak njàmbaar taxu koo wattu
ak góorgóorlu taxu ko wattu waaye ndimbal suñu borom la ndax am na ñu ci góorgóorlu ba sonn ci suñu borom defut ñu mën koo wattu ñu amal leen bis boo xam ne dañ leen ci sargal di leen ci tatagal at mu jot ñu baaxoo ko darajaale kenn ci kilifa yi rawatina waa daara ren ji ñu darajaale ko sunu ndayi daara di ndayi daara ju am ab taxawaay bu rëy ci biir daara yi rawatina daara yii muy soxna maam Anta Dia di ko sant bu baax a baax di ko gërëm ci taxaw bi mu taxaw ci daara ji ak mboolem yeneen daara yi comme ni ma ko waxee rek suñ daara yëpp a ko wax wala yi ëpp ñoo ko wax te defe naa ko ko xam ku nekk mën nga koo dëggal kon loolu moo waraloon ñu woote bis bi tey jii di leen xamal ni it ñun dañuy ay ndaw yoo xam ni danoo am tawféexi suñu boroom nekk ci di ko liggéeyal ci téeréem bi te ñu jàpp ni lenn lu nekk góorgóorlu ca baax na waaye rawatina di góorgóorlu ci téereb suñu boroom subhanahu wa taala rawatina ñi nga xam ne ñoo fi nekk ak ñi fi jaar ba génn di jëlaat seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm di dajale di woote di def ay daje yu am solo ngir mën a taxawal bis bi kon loolu ku nekk xam na ni du lu yomb waaye tawfeexi suñu borom la kon waa daara ji ñoo ngi béral seeni kàdduy cant ak seeni kàdduy ngërëm jëmale ko ci mbooleem ñépp ñu fi teew ngir yàlla ak alquran di nu bokk daayira bi nag benn daayira boo xam ni day comme ni ma ko waxee léegi rek at mu jot dañuy dajale seeni addiya am na ay gone yu sawar yoo xam ni ñi nekk ci biti ci la ñuy jaarale seeni addiya gone yu neex a yónni la ñuy sawar kenn ki di gone gu ñuy wax Wave ak gone gu ñuy wax Orange Money ndaw la ñuy sawar ca li ñuy laaj ci paas bëriwut ñoom it ñoo ngi dañ koy yëgalaat mbooleem ñi fi nekkoon ñëpp ñu gën cee jaaraat xam ni liggéey bi ba tey day wëy insha allah rabbi dañoo bëgg lu ñu def ren rek bu ëllëgee ñu def lu ko ëpp ngir jëmmi alquran kon yoon woowu mooy numéro Serigne Asfal Bakhoum wala sama numéro man mi 78 185 06 60 78 185 06 60 loolu mooy jokkookaay bi ku ci jaar rek incha allah rabbi boo dégganteeg ñun danañ la wax ni ñuy doxee incha allah am na Serigne Asfal Bakhoum moom it moo ngi fi kon daal loolu mooy li ñu doon tënk xam naa ñi jaar ci daara ji sax am na kàddu guñ bëggoon a jël waaye jotaay bi da ko mayewut ndax am na ci koo xam ni suñ borom def na ni jaar na ci daara ji ba mokkal alquran jaar ci barab yi ñi baaxoo jànge ba suñ borom defal mu am bac ci arab bi ba dem jamono jii ñuy waxee moo ngi makkatal mukarram ñëw na ci bis bi bëggoon na fee jàllale ay kàddu bëggoon nañ mu jàllale fi ay kàddu waaye jot gi moo ko mayewut ak ñeneen ñoo xam ni lépp dañ koo tënk rek ngir gën a xamal mbooloo mi li waraloon ñuy woote loolu rek la waaye kàddu yi jeexut waaye dañ ko tënk ngir xataayu bis bi ak dong yi nga xam ni ñoo ngi war a jàllale ca jeexagul kon loolu la woon kàddu yi ñu ngi sant bu baax a baax di gërëm mboolem ñi teewoon ak ñi am yéene teew ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nuyoo da ko tàmbalee ci kilifa yi toogoon fii di tàmbalee nuyoo bi ci sunu sëriñ muy sëriñ Abo Mbacké Mouhamed tey ñaan mu yàgg fi lool te wér toogaay bi yàgg di siyaare kilifa yi fi jóge léegi sëriñ Cheikh Anta sëriñ Cheikh Abdou sëriñ As sëriñ Amidoun di siyaare sëriñ Mbacké mii nga xam ne mi ngi nii toog di xaar yëf yi jeex di siyaare njabootu sëriñ Mor Gaawaan gi fi newoon di siyaare njabootu sëriñ Jili gi fi nekkoon kàddu gi nag ñu koy jël ci kàddu turu yaay daara yépp waaye di ko jël nag ci turu soxna maam Anta Dia ajaratu maam Anta Dia mi nga xam ne mooy jëwriñ yaay daara yi ci dëkk bi nga xam ne maam Balla dafa jël bis bi dara jaale ko mu ànd ak yaay daara yi taxawal ci dëkk bi yépp jiite ko soxna maam Anta Dia jiite délégation bi ànd ak rakkam soxna Assu Dia moom it mu jóge Aliya ànd ak délégation bu mag ñu ànd ak suñuy kilifa suñuy waajur suñuy yaay muy soxna Ndey Silla ak soxna Njaxat Silla ak mbooleem ñi nga xam ne nii ñoo bokk ci yaay daara yi ñu ànd ak
ay jëwriñi mbootaay yu nekk ci dëkk bi muy soxna Rama Cissé ak mbooloo mi mu àndal, soxna May Gueye ak mbooloo mi mu àndal, soxna Mame Anta jiite délégation bi taxawal fi yaay daara yi nga xam ne dëkk bi laajoon na yaay daara, namoon nañ ko lool, bëggoon nañ ko lool, mu taxawal ko fi taxaween wu rafet. wax dëgg yàlla boo gisee nii ñu àndee tey ak kol yi ñu sàngoo nga xam ne yaay daara yi soxna Mame Anta organisé na ko. sëñ Balla mii nag def lu rëy muy nekk ci dëkk bi yor daaray alxuraan nga xam ne comme ni ko sëriñ bi toogoon fii waxe am nañu fi génne ñoo xam ne demaan nañ jàngi français am ay bac ba génn réew mi ba dem jàngi ba dellu siwaat kon loolu sëñ Mame Balla ñu ngi la ci sant bu wér. kilifa gu nekk ci dëkk bi say donga fii nga leen indi woon ci daaraam bàyyi leen fi ñuy jàng ba nëgëni si waa kër sëñ Cheikh Anta ñu ngi fi am na ci ñu ber waaye ba nëgëni daara ji am na ci ñoo xam ne dongay kilifa yi ñu ngi fi. sëñ Mame Balla soxna Mame Anta mu ne lii nga def nii mi ngi la ciy sant di la ci gërëm te di la ñaanal sa taxawaay yàgg tey ñaan ñii nga àndal nii nga xam ne ñoom nga àndal nga taxawal bis bi ñoom ñépp mi ngi leen di ñaanal. wante nag ñaan gi ñun waa Daaru Salaam bu ñaanalee aji Mame Anta ba noppi di ñaanal Serigne Ablaye ja Saniko ndax dafa mat a sant moom it ndax taxawal gii ko soxna Mame Anta taxawal di liggéey ci alxuraan di liggéey ci daara di liggéey ci dëkk bi ñun waa Daaru Salaam nag ñun di liggéey ci poste de santé bi di liggéey ci lépp kon ñun waa dëkk bi ameel nañ ko cant. kon Serigne Balla délégation bi teew nii soxna Mame Anta nee na yow lañ fi teewal. tañ xeeb ko lool nag teraanga yi nga xam ne moom lañ àndal itam wax dëgg yàlla xeeb nañ ko lool ñu jox ko kàddu gi nag mu ne man naa ñëw toog wax ci turu yaay daara yi kàddu gi sax nag wax dëgg yàlla xaw na maa bett waaye nag alxuraan lépp luñ la ci jox danga koy jël ba mu jeex tàkk ndax alxuraan ñun amuñu payam rawati nag sa daara ji comme ni ma ko waxee muy ndey daara yépp daara yi bari na loolu ci Daaru Salaam waaye sa daara ji mooy ndey daara yi kon nag ñu ngi lay ñaanal yaa xam fi nga bëgg daara ji egg fi yàlla na ko fi sa borom eggale. waaw soxna Mame Anta nag nee na liggéey bii nga xam ne nii moom lay liggéeyal alxuraan kanam la jëm du ci yokkat mukk ndax bi mu ko tàmbalee léegi njariñ la ci gis yokku la ci gis waaye gisu ci leneen loolu yokkute. ñu taxaw ci jamono ñaanal nga dem ci gàllankoor yi dénk yéen bu baax a baax soxna Anta de mën ngaa ñëw jox soxna ma leen doo neexalam soxna Anta de mën ngaa ñëw soxna Ndiakhate si de mën ngaa ñëw ak soxna Ndeye si la maam Fatou Mbaye waaw xoolal camarade jërëjëf waaw kon tamit bii la moom bii war naa ko ñaar jafe bii la moom ay am góor boo ko joxee ngay jàngee wax sama maam ay am góor yu jóg jërëjëf soxna Rama Cissé yaay bàttinu ko Cheikh si kaar ma ngaa jige si soxna Anta jërëjëf ñoo di tuddal suñ aboo bis set si sax naa ñi ñëw fi war a si aboo kër ci biir moom di téeméeri bool ak ko jàmbur yoo xam ne bool fi mu dëkk ñi ñoo ko yor Anta soxna Mame Anta di ngay Daara kon Serigne Cheikh naa yow la ñu ko seeral Anta Anta laaj Cheikh Anta kon Mouhamad soxna day fi dara jox Serigne soxna Ndiakhate soxna Rama Cissé moo ko jox neexalam ngay Daara bàjjenu ko jërëjëf si Xaadim amiin amiin ñaanal soxna may dana yàlla taxaw la yokkal wala léegi Serigne Fallou Cissé mën naa ñëw ya dalika soxna Assoune ci Aliya ñoom waa Aliya ñoo jël seen ko ba seen place parce que yàgg na ko ñaan lool waaye waaw waaye Muxtaar Gueye moom moo papa parce que passé ba am yow suñu gàtt yow suñu kii kon léegi noonu wala ñu baat jërëjëf sëñ Asfare baaxum ñaaxalam day mel ni sax nañ si daara yi teew yëpp
soxnaam ñu doon defandoo riwaaya moom soxba wala wax ancim man moom bu baax la jàmbaar la si jiir kon waaw ngay téye koy naa wax loolu suñu wax bi loolu dégg nga waaw am ñu doon wax si ay doom neex waaye kenn ku ne nga defee Serigne Cheikh Anta jox na ma ñetti junni ne ma jox ko ko nga doon nafilal weeru koor da koo waroon a neexal ci weeru koor bi waaye man moom yi ñoo ko neexaloon ba wasin bi ñu koo neexal kon suñu xaalis sëñ Modou Diop moom amin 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 waaw amin yow du gudd ndax gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant sëñ Ibrahima Dia feeñ na ci lu xel mën a nangu soxna Anta mi mooy ndey daara waaye mooy doomi daara it doon ne ko ci maamam waaye feeñ na ci nag ndax sët sëñ Ibrahima Dia dañoo taxawal fii daara fi Daaru Salaam daara ju mag bari daara yu bari yoo xam ne ca daara joojee lañ sosoo bu nii lim mën nañ tey jàmbale fii nu taxaw ci jataay bii kon feeñ na ci waaye da ngaa delloo batt ba nag kenn daa la loolu nga xam ne suñu borom moo ko sàmm di ko sàmm lu muy kóllëre da ngaa sàmm kóllëre gi ndax lii mooy sa taxawaay bi gën a ndaw ci sa digganteeg soxna Mame Anta teraanga ji nga ko jox nag teraanga féetiwu ko kaw waaye waxtu wu ne lépp lu mu liggéey ci daara ji yaa ngi moom a ko ànd guddeeg bëccëg ci loo xam ne nii ñi leen jege mën nañ koo seere yàlla mën na koo seere Seydina Muhammad borom alquran mën na koo seere kon sëñ Balla yàlla yàggal sa taxawaay yàlla sàmm te musal la ci ndog lépp luy gàllankoor doomu aadama yàlla na ci yàlla musal ci barke Seydina Muhammad barke alquran jërë ngeen jëf. kon nañ nangu ñaan sëriñ Cheikh naa feggoo suñu alaaj Ndumbe Bissou ñu ñaan yàlla teewoo def ay ati at yàlla barkeel xale yi barkeel ñu barke sëriñ Touba ko suñu alaaj Ndumbe Bissou sëriñ Cheikh naa nee na nga ñaan bismillah àndal ñëpp amin amin sëriñ Mor Ndiaye nga lay gis sëriñ Abo Seen xasida amin allahumma amin caméra maani ak boom rajo yi jërë ngeen jëf amin amin waa koñ bi bàyyuñ kenn diplôme as après yaa koy joxe amin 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 Bachir Ibrahima jërëjëf bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati